أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yi ci jataay bi yépp di ko jaare ci sëriñ Xamdi Buso ak sëriñ Basiiru ak mboolem seen mbokk yu baax yi fi ne di ndokkeel bu baax itam sëti sëriñ Mbàkke Kanni yépp ci taxawaay yu am solo yi ñuy amal rawatina jataay bi ci dundalaat li nga xam ne moom la fi sëriñ Mbàkke bàyyi te lépp mu nàmpe woon ko ca Cheikh Ahmadou Bamba sëriñam ba ak mbokkam yu baax ya mu bokkaloon ñépp noo ngi ñaan yàlla nongul leen liggéey bi te wasaare ko ci mboolem réew mépp ak ci doomu aadama yépp ginnaaw loolu nag ngir njëkkante waxtu wi dañuy njëkk wax ne dañu wax ne nañ waxtaane alquran diggam ak sëriñ bu mag bi di waxtaan wu am solo wu mat a waxtaane ndax sëriñ bi sunu boroom moo ko jox alquran di mbirum boppam moo xam ni dafa jàppoon moom sëriñ bi ne séqu ko kenn waaye bala ñoo dugg ci jëmmi diggante sëriñ bi ak alquran faw ñu leeral as tuut ci lan mooy alquran mooy téere bi gën a yéemu ci kaw suuf gën cee màgg gën cee rëy gën cee bari barke gën cee bari jeexit mooy téere bi nga xam ne waxi suñ boroom la tabaaraka wa taala mi sàkk lépp mooy téere bi nga xam ne bi mu duggee ci biir arab ya nga xam ne ca la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñoon da caa def jeexit yoo xam ne ju ñëpp gis la da leen a jëlee ci ak dellu ginnaaw yóbbu leen ci njobbaxtanul xam-xam ak nite ak jëm kanam ku ne xam na ne arab yi li tax làkku arab rek ak si fii ni mën nañ ci jël misaal ci làkk bi làkku lugal arabiya li ko may mu àgg fii mu àgg tey bu ñu tuddee làkk yu mag yi fu ñu ko tuddee tuddaale ko alquran la xam ngeen ne arab yi ay xeeti giir lañ defoon ci seeni biir ak ay lëhëjaat kenn ku ne ni ngay waxe arab bokkutoon ak sa morom amoon na ñu tudde as-sabaiya al qutbaniya yaakaar naa ak lixyaaniya thamudiya safawiya hadramiya al mainiya yooyu yëpp ay lëhëjaat la yoo xam ni benn mbokk ci sa morom te dañ daa wute ci lépp ku ne dégg na li ñuy wax ajatu qudaata ak tamtamaniyatu ximyar ci misaal qudaa ñoom buñ daa wax yaagoo xam ni dañoo teg sidda ca kaw wala ayin topp ci jiim lañ koy liire am na ci ñoom ku wax ne xaali uwayfun wa abu ali yij al mut'imaani laxma bil asi jij wa bil gadaati qataa al burunij yukalu bil laxmi wa bis siisi jij nga xam ne yaa joo xam ne dafa am sàdd ca kaw ñoom jiim lañ koy lire ximyar bi ma waxoon nga xam ne ñoom al duñ ko wax am la ñuy wax am na ku laaj yonente bi ci ñoom ne ko am minam birri am siyaamu fim safari yonente bi ne ko laysa minam birri am siyaamu fim safari gis nañ ñu mel ne banu hudayl ñoom xaa ayin lañ ko doon liire axallallaahu alxalaala ñoom ahallallahu alalaala la ñuy wax
kon arab yi dañoo wuute woon ci lépp, làkk wi du woon benn. alquran moo ñëw benn le ko boole leen ñoom ñëpp ci lughatu Qurays ak xarfu Qurays boole leen ci benn waxin moo tax làkk wi am doole ba agsi fii mu agsi. gis nañ lii wane ne arab yi seen wuute lahajaat yooyu. Sayyidna Ali ibn Abi Talib mas naa am ñu ñëw ci yonente bi Banu Nahd ñëw ci yonente bi di wax ak moom di waxaale ay baat yoo xam ne ñoom xamuñu ko. Sayyidna Ali ne ko yow de nahnu banu abin waaxid wa naraaka tukallimu wufuud al arabi ma lam nafham akthara. ñoo bokkoon nekk bokk wenn wayjur bokk yarandoo waaye nii ngay déggee mboolem ni arab yi waxee li ñuy wax nun mënuñu koy dégg noonu, li ñuy wax baat yu ci bari xamuñu ko. yonte bi ne ko addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. kon arab yi dañoo wute woon li leen benn la nag mooy téere bii ñu gis nii muy alquranul karim. alquran téere bu yéemu la, bu am jeexit ju yéemu la itam, foo takk jeexit ji rek weesu na ko. moo tax ñi bëgg a xeex lislaam seen yitte mooy fexe ba faagaagal suñ digg ak alxuraan. bu fi jógee rek bu ñu amatul benn jàpp wala genn ngëm wala benn pas-pas ci alxuraan waa lislaam xeex ko day yomb. am na ci atum 1895 ministre bu bokk ca nguuru Angleterre Grande-Bretagne mooy wasirul mustaamaraat la doon ci jamono yooyu moo yoroon wàllu colonie yi. mas naa yëkkati kaamil bi ci digg parlement wu Angleterre wax leen ne li ngeen bëgg ci arab yi bëgg ko ci jullit ñi li leen ko tee am mooy téere bii ngeen gis alquran. su ngeen fexee ba génne ko ci seen biir wala ngeen woyofal ko ci seen biir li ngeen bëgg lépp ci ñoom di ngeen ko am. kon alxuraan noonu la demee ci màggaay ci rëyaay ak ci bari jeexit. buñ ko doon xamle ci lu gàtt boroom xam-xam yi yàgg nañ koo xamle ci huwa lafzu al arabiyu al mu'jizu al muuxaa bihi ila muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al mutaabadu bi tilawatihi wal waasilu ilayna an tariqi tawaturi. noonu la ko boroom xam-xam yi de xamle. buñ laajoon lan mooy alxuraan lii mooy xamle bi mooy wax la joo xam ni dafa lottal ñëpp ba pare ñu wax yu ko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu di ci jaamoo yàlla ci jàng ko waaye mu agsi ci noonu jaaree ko ci tawaatur mooy mbooloo mi ko nettali mbooloo la mu bari moo xam ni ñoom ñëpp mënuñoo maase ci waxandoolu ci dëppoo ci wax lu amul. ay junni nit ñoo ko jëlee ci ay junni nit ñu jëlee ko ci ay junni nit ba àgg ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jëlee ci sayyidina jibril mu jëlee ci sunu borom tabaraka wa taala. kon loolu mooy tawaatur nga xam ne mooy anamuk net li ci gën a wér ci la jaare. buñ doon leeral baat yooyu ma wax nga xam ne moom lañ koy xamlee ci lu gàtt man na ma jëkkee li ñu wax ne maanaam ñeenti xam liin yooyu mooy buñ ne dañ ko wax yu yónnente bi wax ne dafa lottal ñëpp wax ne dafa jaare ci tawaatur agsi ci nun wax ne dañ koy jaamoo yàlla. kon ci la xadisu yonente bi génn ndax xadisu yonente bi du mu'jiz du loo xam dafa lottal ñëpp ni ko alxuraan defee donte am na ci ay isaaraat ijaziya. buñ ne mutawaatira la dafa ñëw an tariqi tawaatur ci la qiraat saada yi génn. buñ ne dañ ko wax yu yonente bi bu pare mu'jiz ba tey dañ ciy génnewaat li ñuy wax xadisu qudsi yi ndax xadisu qudsi yi baat bi rasulullah moo ko wax maanaam nag te suñu borom la bàyyi ko. ba tey tarjama day génn ndax tarjama baat yi ñu wax bokkut ak yaratoon ci jóge ci suñu borom tabaaraka wa taala. bu ñu doon leeral baat yooyu kon niñ koy xamlee ci lu gàtt bu ñëwee ci waxyu gi dañuy wax ne
Seydina Muhammad yoonam nekkul ci téere bi du yëfi boppam lu ko génn la. am na xadis boo xam ni moom it dafa am tawaatur mooy mbooloo mi ko nettali xel nanguwut ñu maase ci wax lu amut ndax mbooloo mu bari lañ ñu jële ci mbooloo mu bari ba mu àgg ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu wax tawaatur am na tawaatur alal aqal tawaatur maanawi boobu. xadis boobu dafa wax ne Seydina Muhammad dafa nekk ci xunt mi di fa wéetal boroomam subhanahu wa taala ba mu yàgg malaayika ñëw taxaw fi kanamam ne ko iqra mu ne ko maa ana bi qaari jàngal mu ne ko man kat jàng du sama mbir ba mu ko waxee ba mu ñetti yoon nee na mu téye ko xaw koo sonal tuuti ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq jàng aaya yi jëkk ci suratu iqra. keroog nag xadis boobu dañ ciy dégg lu baree bare bari dañuy dégg ne lii du mbirum Seydina Muhammad ndax lu ko génn la te yonent bi ba mu ci jógee dafa tiit dem ci kër ga am jaaxle lool ci li ko dikkal xamul lu mu doon. kon loolu ak yeneen yu mel ne moom dañ ciy déggee ni kon alxuraan du mbirum moo xam ni def comme ni ko yenn mustasriquuna yi di waxe ne génn ko wala bokk lu mu doon xalaat la ba mu leer ci moom mu génne ko loolu lépp anam gi nga xam ne moom la wax yu gi tàmbalee ci moom da koy weddi. yonente bi daanañ ko laaj ay laaj waaye du ca tontu day xaar ab diir ba alxuraan wàcc leeral ko mu doog ca mën a tontu. léeg-léeg sax yonente bi jëfandikoo ci mbir alxuraan ñëw dindi loolee mu jëfandikoo indi leneen walla sax mu xaw koo def lu nuru xamal ko ne ko loolu nii nga defee du noonu neneen la. loolu lépp day firndeel ne du mbirum boppam. yonente bi itam mësula dañ di wax ne alxuraan ji mbirum maanaam waxi suñu borom la ne alxuraan waxi suñu borom la te yonente bi mënuloon a jàng mënutoon a jàng lu ñu bind itam. te xisas yi ne ci alxuraan ak yi muy nettali ci wàlli xam-xam yooyu ci jamono jooje yéenuwul maanaa nit simple mënoon koo xam ci jamono jooje. kon yooyu ak yi ne demee dañ ciy déggee ne jëmmi waxyu gi zaahira la boo xam ni lu génn rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la lu jóge fa sunu borom tabaraka wa taala jaar ci malayka mi. alxuraan it bokk na ci liñ koy xamlee mooy téere la boo xam ni dañ ciy jaamoo yàlla ci jàng ko boo koy jàng yaa ngi fàggul sa bopp tuyaaba ju baree baree bari. te julli boo koy def boo ci jàngee leneen lu may alxuraan julli ga du wér maanaam leneen mënta taxawaayam ci xeeti tudd yàlla yeeg ñaan yeeg yi ci des loolu mooy mutaabadun bi tilawati mu nekk loo xam ni tawaatur la ñëwee loolu leeral naa ko mooy loo xam ni ñi ko nettali dañ ko jële ci mbooloo mu baree bari ñooñu jële ko ci mbooloo mu baree bari ci anam goo xam ni dafa jomb istixaala daa am ci ni ñooñu maase ci wax loo xam ni amul. mu nekk lu lottal lépp moom alxuraan lottal ñëpp di waxin woo xam ni arab yi nga xam ne wax lañ gënoon a man waaye ni alxuraan di waxee ñoom mësuñoo xam xeetu waxin woowu ndax du woy te du wesar itam. wesar dañuy wax nasr ci ñoom niñ ko daa xàmmee ci sajon ak irsaal yooyu yëpp du alxuraan du loolu te du shi'r itam. lottal leen di kiimaan di xar baax goo xam ni gu jéggi dayoo la képp koo xam ni am nga dara ci xam al lugha al arabiyya mos dara ci al balagha al arabiyya alxuraan dana la yéem. gis nañ yéefar yi bi ñu waxee Sayyidina Muhammad ne ko dañoo bëgg nga indil ñu aaya xar baax goo xam ni
day tegtale ne yow yónnante nga suñu borom daa wàcce aaya ne leen xar baax ñëw na ba noppi mooy téere bii di alquran wa qaalu lawla unzila alayhi ayatu min rabbi qul innama al ayatu inda allahi wa innama ana nadirun mubin awalam yakfihimu anna anzalna alayka alkitab yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li qawmi yuminuna ne leen am ngeen xar baax te mooy alquran yéefar yi bañ ko déggee mel na dañ ko woyfal ndax gis nañ ci alquran ñuy wax ne nun dégg nañ alquran ji waaye bu nu neexoon ñu wax lu mel ne lii rasul lay di wax qad sami'na law nashaa'u la qulna mithla hada in hada illa asatirul awwalin waaye suñu borom gën leen a défier taxaddi leen ci ne leen wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mithli wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu nnaara allati waquduha annaasu walxijaaratu uiddat lil kafirin benn saar rek may naa leen su ngeen amee sikk sàkk jàpp ne mën ngeen a wax lu mel ne lii alxuraan di wax indi leen wenn saar rek te loolu it bu leen ci yem seet leen ñi leen mën a jàppale lépp qul law ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada al qurani la yaatuuna bi misli maanaam yéen ñëpp na ngeen ci jàppalante ngir ngeen mën a indi wax ju mel ne alxuraan suñ borom taxaddi leen fa in lam tafalu walan tafalu loolu boo ngeen ko defut te wóor na ma ne du ngeen ko def na ngeen moytu sawara moytu suñ borom te gëm yàlla daal leen xub foofu loolu waxin yu mel noonu léeg-léeg sax mu ne leen am yaquluuna taqawwalahu bal laa yuminuun falyaatu bi xadiisin mislihi waxuma la alquran jëpp waaye indi leen wenn waxtaan rek wala jenn wax lu mu tuut ak nu mën a toll te xaw nuru alquran ci lenn waaw ñoom arab yi da leen a lottal ak fi ñu àggoon ci bëgg a weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk a mën a indi lu mel ni alxuraan moo tax mosoo gis kenn koo xam ni am na ñu doon jéem waaye taxul kenn sottale ci mujjoon ñu di ko tudde ak njabar wala ma jaahum alxaqu qaalu hada sixrun wa inna bihi kaafiruuna yow mujj ne lii ak njabar la wax ju mel nii daal lottal gi mu leen lottal tax ñu tudde ko ak njabar te suñ borom yemul ci doomu aadama yi kese ba ci jinne yi sax da leen caa boole wax leen ne leen ñoom it nañ jéem a def lu mel ni alxuraan buñ ko mënee wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'una innahum an as-sam'i la ma'zuluna kon suñu borom ñëpp la taxaddi waaye kenn mësu koo man ci la leen xamal rek na leen ginnaaw yéen mënu leen a wax lu mel ni alxuraan na ngeen ko nangu te xam ne lii waxi suñu borom la tabaraka wa taala ndax xaraf yi ngeen di waxee muy alif ak laam ak miim ak nuun ak kaaf ha yaa ayn sa xaraf yooyu ci lañ tëggee baat yi nga xam ne moo nekk ci alxuraan te taxul ngeen mën ko wax fa in lam yastajibu lakum faalamu annama unzila bi ilmillah wa an laa ilaha illa huwa fa hal antum muslimuna alxuraan yëmut ci lottal nit ñi ci wax joo xam ni kenn mënta wax ju ni mel waaye da caa boole indi ay xibaar ci biir yoo xam ni nam ko waxee noonee la amee am na mbir yoo xam ne day wax da ko wax te amaguloon ñu dem ba àgg ca mu amee noona mën nañ cee jël misaal alif laam miim gulibati ruumu fi adnal ardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuuna romain yi ak perse yi bi ñuy xeex mu ne ñoom kon not nañ leen waaye fii ak diir bu néew ñooy notaat ñu teg ca lu xaw a jege juróom-ñeenti at ñu xeexaat romain yi gañe leen nam ko alxuraan waxe woon rek ak lu mel ne laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bilxaq la tadxulunna almasjid alxarama insha allahu aminina muhalliqina ruusakum wa muqassirina loolu ba mu leen koy wax it teg nañ ci diir bu yàgg ñu doog a def fatxu makka ni ko alxuraan waxee noonu ñu duggee noonu makka léeg-léeg ci ay jëmm lay wax ku mel ne abu lahab tabbat yada abi lahabin wa tab maa axna anhu maaluhu wa ma kasab sayaslaa naaran daata lahab wax ne kii faw dana dugg sawara te boobu mi ngi dund
mënoon naa bëgg a weddi yonente bi tax mu tuub waaye loolu yàlla ba mu waxee ne kii du tuub mukk te faaw sawara la jëm gis nga mënta tuub ci dundam te loolu moo am ci ku mel ne Walid ibnul Mughira ak ñeneen ak ñeneen Walid ibnul Mughira suñu borom wax na ci moom ne darni wa man xalaqtu waxidan wa jaaltu lahu maalan mamdudan wa badina shuhudan wa mahartu lahu tamhidan thumma yatmau an azida kalla innahu kaana li ayatina anidan sa urhiquhu saudan ba ca nam waxee ne sa uslihi saqar te ñoom bëggoon a weddi yonente bi ak lim leen jaraloon mënoon nañu tuub buñ tuuboon rek alxuraan dañ kon ak yeneen yoo xam ne fi mu ne nii lañ ko gis moom alxuraan junj na ne suuf si dafay dox di wër boppam wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab junj na suuf si ni mu nekkee bul boo xam ni dafa nekk comme bul te tàllaluwut loolu junj na ko loolu takwir yu kawiru layla ala nahaar wa yu kawiru nahaar ak baalo kural ardiya rek da nga koy dégg foofu ak yu ñu demee alxuraan ci gàttal mooy képp koo xam ni dégg nga làkk wi nga xam ne moom la wàcc muy lugal arabiya te mos dara ci xawaayidu luga ak balaaxal arabiya bii nii boo koy jàng doo yëg ne nitay wax xam nga nit buy wax daa yomba xam ci alxuraan gis nañ ku mel ne firawna mi waxoon ne man maa yàlla ana rabbukumul a'la bi muy wax ak nitam yi dana ne yaa ayyuhal malaw maa alimtu lakum min ilahin gayri xam leen ne man kese maa yàlla xamuma beneen yàlla bu may man ci yéen waaye dajaa teg fa awqid li ya haamaanu ala tiini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Muusa wa inni la adunnuhu min alkaadibina moom nee na mooy yàlla ba noppi ne haamaan defaral ma ci ban tabaxal ma loo xam danaa ci mën a yéeg xëy na bu ma yéegee ci asamaan daa mën a gis ilahu Muusa maanaam buur boo xam ne moom maanaam doomu aadama dafa am ak doxfu boo xam ne dafa taqoog moom fa awqid li ya haamaanu la'alli attali'u loolu buur du wax loolu yàlla du wax loolu gis nga ba muy wax ak nit ñi da leen wax ne yaa qawmi alaysa li mulku misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxtiya afala tubsiruna amana xayru min hada alladi huwa mahin wala yakaadu yubin falawla ulqiya alayhi asawiratu min dahab maanaam moom yi mu xam ay or ak misra gépp maa ko yërif kon maay buur bi maa yàlla xam nga moom suuf da ko tënk dafa moom booy wax da nga xam ne kii doomu aadama la environnement bi mu dëkk dafa feeñ ci wax ji suñu borom nag ci alxuraan day wax waxin woo xam ni ku ko dégg da nga xam ne lii du waxi nit du waxi doomu aadama ci misaal ma jox nañ ci ay aay yu gàtt rek maanaam doomu aadama aw fitam dëgërul ci wax yenn wax yi maanaam doomu aadama du dëgëru fit dëgër ba àgg ci waxin yi alxuraan di wax fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatina summa la nuxdirannahum xawla jahannama jithiya summa la nanzianna min kulli shiicatin ayyuhumu ashaddu ala arrahmani itiya summa la naxnu aclamu billadina humu awliya biha suliya wa in minkumu illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina ttaqaw wa nadaru alzalimina fiha jusiya loolu alxuraan du maanaam nit du wax jooju maanaam nit bu doon ni ma ko waxee doxoom ak bii am ak maanaam ba ci waxin wii rek kenn mënta copier waxi keneen fi ne booy bindkat yi képp kuy bind da ngay xàmmee usloobam mënoo copier keneen ba jël ba desu ko xàmmee loolu yombut waaye alxuraan da ngay gis léeg-léeg mu wax ne innaniya ana allah laa ilaha illa ana faabudni maanaam doomu aadama mënta dëgëru fit bay wax waxin yu demee nii wa aqimi salaata li dikri inna saata aatiyatu nakaadu uxfiha li tujzee kullu nafsin bi ma tasaa fala yasuddannaka anha man laa yuminu biha wattabaa hawaahu fa tarda wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxayna ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan lattaxaduuka xalila walaw laa an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la adaqnaaka difa alxayaati wa difa almamaat summa laa tajidu laka alayna nasira waxin yooyu inna naxnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasir yowma tashaqqaqu lardu anhum siraan dalika xasrun alayna yasir naxnu aclamu bima yaquluuna wa ma anta alayhim bi jabbeer waxin yu deme noonu nit dëgërutu fit
ba àgg ci wax masalan lu mel ne nabbi ibadiya anniya ana alghafuru rahim maanaam wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun kullu nafsin daiqatul mawt dafa am waxin yoo xam ne doomu aadama lu mu dëgëru fit lu mu mën a woote mënta àgg ci waxe noonu faw doomu aadama gi feeñ gi loolu nag daa amul ci alxuraan loolu rek doy feeñal yéemeeg alxuraan xam naa mel na ne topp naa xamle bi waaye alxuraan ñu xamee ci itam ne lépp ca yàlla la bàyyi ko wàcc ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aaya bu ci ne itam yàlla moo ko dugal fa mu dëkk yonente bi defu ci benn soppandiku waaw sayiduna Usmaan ibnu Abil Aas wax na ne mas na maa toog ci yonente bi mu jekki-jekki xool benn bërëb rek ne mag ba mu yàgg mu ne sunu borom de digal na ma ne aaya bi inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurbe wa yanha anil fahshaai wal munkar aaya boobu nañ ko dugal ci bërëb sàngam muy fam ne di suratu naxl yaakaar na aaya 90 juróom-ñeent fukk suratu naxl la wax mi ngoog Qurtubi nettali na ne wattaqu yawman turjacuuna fiihi ila allahi summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuuna Seydina Muhammad dafa wax ne Jibril wax na ma ne nañ ko teg ci suratul baqara ci boppu 200 juróom-ñett fukk masalan aaya bu ci ne yàlla ci boppam moo tànn bërëb ba muy ne saar yi itam ni mu toftaloo loolu yàlla moo ko tànnee noonu yonente bi itam ci jamonoom moom ci boppam mënuloon a bind niñ ko waxee te alxuraan wax ko wa maa kunta tatlu min qablihi min kitab wala taxutuhu bi yaminik waaye dafa wutoon ay bindkat yoo xam ni aaya bu wàcc ñu bindal ko denc ko ci biir néeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi daa ko mokkal itam daa bindaat itam di yóbbu seen kër dañuy wax copier di bindaat di yóbbu seen kër ñi doon bindal yonente bi ñëpp xam nañ leen ñu siiw lool tàmbale ko ci alxulafaawul arbaa sayidna Abu Bakar sayidna Omar sayidna Ousmane sayidna Ali sayidna Ubay ibnu Kaab Zayd ibnu Thabit Muawiyatu ibnu Abi Sufyan al-Mughiratu ibnu Shu'ba az-Zubayr ibnu al-Awwam Surahbil ibnu Hasan Abdullah ibnu Rawaha ñooñu ñoo doon bindal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay bu ñëw ñu bindal ko te lañ bind dañ koy denc ci biir néeg yonente bi li tax dajalewuñ alxuraan jëpp ci jamono yonente bi mooy aay bi mujj a wàcc ak génn yonente bi juróom-ñeenti fan lañ rawante muy wattaqu yawman turja'una fii aay boobu moo waxoon léegi bi muy wàcc juróom-ñeenti guddi lañ ci teg yonente bi làqu moo tax ci jamonoom dajalewuñ ko ci benn bërëb benn mushaf waaye Seydina Abu Bakar ba mu ñëwee ci jamonoom lañ ko dajale léeg-léeg te saxaaba yi ñu bari ci ñoom dañoo mokkaloon alquran bokk na ci Abdullah ibnu Mas'ud dafa mokkaloon alquran jëpp Salim ibnu Maqil Muaz ibnu Jabal Ubay ibnu Kaab Zayd ibnu Saabit ñooñu dañoo mokkaloon alquran xare bi Yamaama bi nga xam ne ci ginnaawam lañ dajalee alquran jëpp def ko benn kaamil xare boobee juróom-ñaar fukki saxaaba bokk ñoo faatu yoo xam ne ñëpp dañoo mokkaloon alquran it am lu ñuy wax ulumul quran ay xam-xam yoo xam ne dafa aju ci moom loolu mën naa ko gàttal xam-xam yépp ci alxuraan la balle làkku arab yi sax alxuraan moo ko téye na qawaidu naxwu ci alxuraan lañ ko ballaloo ci lañ ko teqee ci lañ ko dindee ci lañ ko defare abul aswadi duali moom la Seydina Ali sant loolu ci wax ji gën a wér ndax ñeneen ñi ñuy wax ne ñoo njëkk a tëral xam-xamu naxwu itam ñooñu ay dongo yi abul aswad duali de waaw kon naxwu ci alxuraan lañ sukkandiku ngir defar ko léeg-léeg nga dégg ko lay wax ne alxuraan wax ji ndax dëppoon naag xawaayidu naxwu waaye ko ki koy wax daa xamul ne naxwu bii ngay wax ni ci alxuraan lañ sukkandiku ngir defar ko balaaxa bi noonu itam muy dem rek ilmul kalaam ak mantiq ak yooyu noonu yi muy àndal yépp alxuraan lañ sukkandiku ba defar ko alxuraan am ay xam-xami boppam lu mel ni tafsir ak naasix ak mansux ak makki ak madani ak muhkam ak mutashaabi ak qiraat yi yooyu yëpp ay xeeti xam-xam yi fànni boppam la yoo xam dañ cee taalif lu baree bari ci biir alxuraan alxuraan it am ay ngëneel yu baree bari suñu borom wax na ne mooy ahsanu alxadis allahu nazala ahsana alxadisi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshairu minhu
juluudu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluuduhum wa qulubuhum ila dikrillah mooy wax ju rëy la ju diis waaw te mën a yëngal xolub ñi ragal yàlla moo alkitaab bi nga xam ne moo nekk féete kaw téere yépp wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi képp koo xam ne yàlla defal na la tawféex yi nga mokkal ko am nga tawféex ju rëy ndax teraanga la joo xam ne teraanga féetewu kaw rabbaani yuun yi la def rabbaani yi ci ñoom alxuraan la mooy téye téere bi di ko jëfe ak di ko jëfandikoo kunu rabbaaniyina bi ma kuntum taalamuuna alkitaaba wa bi ma kuntum tadrusuuna alxuraan yonente bi nee na mooy buumuk suñu borom gi nga xam ne moo fi des damay bañ a wax xadis yi muy gën a gudd waaye am na ci beneen xadis boo xam ni dafa wax ne buum googu yi genn wet gi moo ne ci yéen waaye geneen wetu buum gi ma ngi ca loxol suñu borom tabaraka wa taala yonente bi wax na ne nit yi alxuraan yi ñooy ahlullahi wa xaasatuhu inna lillahi ahliina min annaas loolu la wax moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko man hum mu ne hum ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu ñooy xejji suñu borom yi tabaraka wa taala yonente bi wax na ne ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngalewaat yonente bi daana wax ne itam ñee nit kenn waru koo def lu may ci ñaar loolee bokk na ca koo xam ni yàlla xamal na ko alxuraan mu di ko jàng guddeeg bëccëg di ko jëfe itam wax na ne ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan moo xam mën nañ ko bu wér moo xam mënuñu ko ñoo ñëpp wax na ne dañuy ànd ak as-safaratil kiraamil barara wax na ne alxuraan day rambu ëllëg ñi nga xam ne ñoo ko doon ñooy ay gaayam yonente bi wax na itam ne bu ñu demee ba fitna yi bari alxuraan rek moo ci mën a génne nit ñi jàng alxuraan it lu am tuyaaba la te am ab yool te am doole sunu boroom tagg na ñi koy def ci biir alxuraan yonente bi itam wax na ne kii jàng alxuraan ak ki ko dul jàng dañuy wuute ndax kii jàng alxuraan dafa mel ne ñam wu am xet gu neex ba pare neex lool itam am cafka gu neex yonente bi dadaa jàng alxuraan imaam ahmadu ibnu hambal wax na ne mutarrif ibnu abdillahi ibnu shakhir jële na ci baayam mu wax ne mas na maa ñëw ci yonente bi fekk ko muy julli waaye mi ngi jooy dënn bi di bëmb ba mel ne cin luy bax ngir jooy yu metti Seydina Abdullah ibnu Mas'ud wax na ne yonente bi mas na ma wax ne ma dama bëgg nga jàng alxuraan may dégg nee na bi may jàng ba àgg ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida mu ne ma xasbuka nee na waaye bi ma xoolee bët yi maa ngi gis ronkoñ gi tuuru sallallahu alayhi wa sallam ibnu abi xaatim wax na ci tafsiram bi ne yonente bi mas naa génn guddi ba romb soxna suy jàng hal ataaka xadiitul gaashiya hal ataaka xadiitul gaashiya nee na yonente bi taxaw fa di jooy di wax na naam ataani kon alquran lu mat a jàngale sëñ Tuubaa nag si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu sunu sëriñ sunu yaakaar diggam ak alquran sëñ Tuubaa ku teel a mokkal alquran la sëñ Basiiru net li na ne dañ ko teel a jox tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko jàngal ba muy jegee mokkal ci la tafsir génn àdduna mu def yitte Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne mu def yitte ci boppam ba mokkal alxuraan bi mu mokkalee nag ci lañ ko jox sëñ Mbusoo bi moo ko tàmbalil njàngoom xam-xamam ginnaaw bi la dem ci loxo yi Sàmba Tukulóor ka ak ñeneen ak ñeneen waaye Sëñ Tuubaa yàlla da ko bind mu bëgg alxuraan alxuraan moom daa mel ne dafa feeñ rek bëgg gi mu bëgg alxuraan ñëpp ràññee ko ci moom waaye bëgg gi mu bëgg alxuraan yi daana wax ne yàlla moo tax ma bëgg ko Sëñ Tuubaa lépp lu muy bëgg yàllaa tax moom wax na ci wax ju leer ne dafa giñ sax yamiinu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab giñ na ci yàlla ne
yàlla moom laa gën a sopp ci lu may moom ginnaaw ba nag yónnante bi laa gën a sopp ci lu may yónnante bi ginnaaw bi itam boo seetloo leneen lu muy bëggaat day wax ne yàllaa tax mu bëgg ko alxuraan dafa wax ne li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu jëmm yàlla kese moo tax mu bëgg alxuraan bëgg googu nag da doon lu dëgër ci moom gis nañ néegam alxuraan kese la ci daa teg ci kaw lal yi loolu mag ñépp nettali nañ ko daa wax itam bëgg gi mu ko bëgg yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi ak ci wax ne kitaabu rabbi lii xalilun wa habib yuhibbuni bi hubbihi kullu labib alxuraan mooy sama xarit di sama soppe képp koo xam ni bëgg na ma te am xel da koy jaare ci alxuraan yuhibbuni bi hubbihi kullu labib Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësee fu koo jox ëddiya wala dara mu nangu ko ci loxoom te wax tegal foofu rek ba mu des kaamilub alxuraan loolu Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daana ko nettali sëñ Mat Lamin Jóob bu ma juumu tudd na ko ci Irwaawu Nadim sëñ Mat Lamin wax na ne sëñ bi dafa amoon daaray kaamil ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a xamee mooy bërëb boo xam ne jàng alxuraan kese lañ fay def ba léegi dëkki murit yëpp ma nga fa ci jamono yi njëkk muy dem ci géej gi dañ daa def ñaari kaamil la ñuy jàng sëñ Mat Lamin sax wax na ne guddi gi li ñuy jàng duñ ko xool bëccëg bi nag li ñuy jàng dañ koy xool bëccëg bi dañ jàng ñeenti kaamil loolu bi mu demee ci géej gi lañ ko tàmbalee suba gi ñaar ginnaaw tisbaar benn ginnaaw takkusaan benn guddi gi ajjuma nag ñu def juróom-ñaari kaamil waaw yaakaar naa noonu la Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësula nangu nit di wecc kub kaamil ñëw mu bàyyi la nga dem ak loxoy neen déedéet loo ko weccee ab kaamil dana ko wecc dana ko jël kaamil moom bu ko masaa gis nit yor ko di ko wecc ko faw mu jënd ko te loo ko jaayit mu jënd ko moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne benn bis jënd na juróom-ñetti téeméeri kaamil ci benn yoon ci benn commerçant benn jaaykat te jamono yooyu ni ñuy móolee ay téere ni amut booba téere dañ koy bind téere alxuraan bind ko xam nga ne dana jël ab diir moo tax gis nañ kenn ci naari gànnaar yi Cheikh Ahmad Mahmoud wuldu Seydul Hasani wax ne man dootuma wutati benn métier ginnaaw man mën na maa bind te Sëñ Tuubaa moom kaamil boo ko yit dana ko jënd te loo ko jaayit mu jënd ko man dootuma amati métier ma in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xattil mushafil gaali maadaama gawtul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fiihi gaaliyal maali li fekk Sëñ Tuubaa ngi fi di def lii muy def ci kaamil yi daal man moo ko wut damay bindu kaamil dem wecc ko lam ma cay jox ma di ko jëfandikoo bu jeexee mu bindaat beneen wecc ko waaye wax na ko ca biir wax ja ne ko yow wute nga ak nit ñi yaa man yu jillu kitaaballahi jalla kama yu jillu mawlaahu xaqan aya ijlaali maa anta wannaasu id tasaa wa tajhadu fi naylil maali wa hum yasawna lil xaali id hum yabiicuunahu xubban li aajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbika alwaali yow bokkoo nit ñi ndax nit ñi ñoom dañuy jaay kaamil ngir am alal yow nag da ngay joxe alal ngir am kaamil foofu nga wut ak ñoom te loolu yàlla rek moo tax ma daaka illa li wajhi llahi jalla li kay tura gadan anta rabihul gaali Sëñ Tuubaa wax na ne alxuraan mooy koomam mi gën a rëy kanzil kitaabu wal xadiis wal adab wax na ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi wax na ne ndoona li nga xam ne moom la ñuy donne ci moom wax na ne ci liggéeyal alxuraan ak xadiis ci lañ koy jëlee bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu la bi dahabin mawruusi wax na ne alxuraan mooy diineem diini kitaabul Mustafa la gayru wax na ne mooy wirdam itam kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati wa urdi bihi man saana kulli bi adyaadi wax na ne itam damaa ngoy ci alxuraan ni borom bët yu muuru ni muy ngoyee ci ka koy wommat noonu laa ngoyee ci alxuraan maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil basiril muini wax na ne alxuraan dara mënu ko wattu ci man la abtaxi dahra bil qurani min badali
léeg-léeg sax mu giñ ci yàlla ne duma ko bàyyi mukk moom alxuraan safat xayaati bi kitaabillahi walastu taarikan lahu wallaahi dangay gis mu giñ ci ne duma bàyyi mukk alxuraan wax na ne mooy aljanaam quraanu rabbi lii janna wa innahu lii an ana i junna wax na ne li feeg maa ngi mën a wax di ko jàng li feeg maa ngi dund di ko sax di ko jàng urattiluhu ma dumtu xayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata dabba wax na ne sax mooy aw ñamam mooy xéewalam gi gën a neex wax na ne inna ida qaratu sumunan aw rubua aw nisfan aw waqfan rawitu mushbaa wax na ci lu bëree bëri wax na ne mooy sama dencuwaay ndax ci lañ mën a amee ak mucc ak yërmaande suñu borom kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi wax na ne alquran moo ko bëggal boppam ba wut si ko waaye suñu borom far ko dénk nag muy dénkaane ci moom nee na bi mu demee ci géej gi la suñu borom jël alquran ak lislaam ji dénk ko moo tax tagg na ba tey alquran amul xasiida goo xam ne sëñ bi dana ci tagg yonente bi te jeexaliwu ko alquran mën nañ ci jël misaal lu mel ne jës bu akrim bi dalika alkitab fihi hudahu wa sawaab fihi alxitaabu wal jawaab min rabbina dil xidabi wax jooju ba ca mujj ga daanaka ci alxuraan rek lay wax moo tax Sëñ Tuubaa nag murit yi ko toppoon mu dénkoon leen ñu fonk alxuraan daa war a nekk ab xaaj ci dundug murit gi gis nañ wirdam yi dul wirdul maaxuus dana wax ne ku ko jël ab sart la ci ngay jàng alxuraan par bis wax na itam ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri dikrat xadrusim bépp murid boo xam ne aju na ci man bis bu ne na am lu muy jàng ci alxuraan na ko saxal loolu moom ndigalu Sëñ Tuubaa la ni mu wax ni mu béglee te yi muy béglee kullu boobu lay jëfandikoo kullu muridin bi yaluusu yasaadu loolu mooy bégle yi waaye bégle yooyu it dafa am ay ndigal nag yu ko yoo xam ne wax na ko itam ci kullu boobu kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan loolu wax na ko wax na itam ne wa laazimu tilaawatal quraan yi na ngeen saxal di jàng alquran wax na itam ne dum iqra'ahu fi layli wa fi nahaari yeneen ko jàng ci waxtu yëpp ci guddeeg ci bëccëg bégle na ci itam wax ci yu bëree bëri wax ne boo jàng alquran say ñaari wayjur donte ay yéefar lañ sax dañ leen di waye falal bu fekkoon ñu ñuy duma lañ wala ñu ñuy sonal ci bàmmeel sax dañ leen di waye falal mbugal ma wax ne alquran lépp loo ci sàkkoo rek di nga ko am wax na ne itam képp ku koy jàng yool bi tuyaaba ji mooy ñu dugal la àjjana thawaabu man yaqra'uhu fil janna daaril qaraari wal muna wal minna wasilatan inda malikin muqtadir tuuba li abdin lil kitaabi yabtadir dana wax ne bul ko tong mukk bul ko noonoo bul ko tong def ko sab xarit laa tahjuranhu watluhu muabbida wastanbitan ma chita minhu abada min al ulumi mithla saalixi saraf bul ko tong na ngay saxoo di ko jàng te di ci balluloo lu la neex ci ay xam-xam ndax xam-xam yépp mi ngi ci kitaabu xayril wara aslul ulumi maan loolu la Sëñ Tuubaa waxoon dana wax ne lépp boo koy jàng nag wépp melo wu baax woo ci gis na nga ko jéem a melowoo wu bon woo gis suñ borom di ko xase di ci ŋàññi aw nit na nga ko jéem a moytu àgg na sax Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ni moyul ci alxuraan na xam ne iblis moo koy wommat man lam yakun dëhran bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba Sëñ Tuubaa dénk na nun murit yépp ne nan fonk alxuraan te xam ne mooy wax ak téere bi kawee mboolem téere yépp qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi waaw wa afdalu dikri kitaabullahi loolu wax na ko wàllu tudd yàlla li ci gën a kawee mooy jàng alxuraan wax na ne itam ak njub ak siraatul mustaqim loolu mooy alquran wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati amrun wa nahyun wa waadun wal waidu maan qad usbitat fihi irshaadan li xayraat wax na sax moom sëriñ bi ne képp koo xam ni dafa jubluwut alxuraan am na juróomi bàkkaar yoo xam ni moo benn ci ñooñ moo ko dal mooy li ñuy wax dambun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati kadaka dufu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabbauha bi takthir ibtidaati wax na itam mboolem tuyaaba yépp ak yool yépp mi ngi ci alxuraan
rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura zam'ana loolu wax na ci lu bare bare wax na ne fatxu ak jege yàlla yooyu yëpp mi ngi ci jàng alquran kitaabun azizun laa yuraa'ihi aabidun wa yatluuhu illa waxtawa alfatxa walqurba wax na ne ngërëmul yàlla mi ngi ci qultu fa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqurani sëñ bi daana dénkaane ñuy jàngale alquran bégle na ci itam wax ci lu baree baree bari wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafay jàngale alquran dafa jàng alquran ba noppi di ko jàngale waat wa afdalu nnaasi alladi taallama qurana rabbihi wa gayran allama loolu yaakaar naa kenn ku ne xam na kilifay murid yi kenn ku ne ñoom am nga daare alquran maanaam yoon wi ba mu sosoo ba léegi amul benn sëriñu murid ci li ma xam bokk koo xam ni waxuñu ne alxuraan daana ko jàngale wala daana ko jàngalelu sabab bi nag mooy sëñ bi moo fonkoon ñuy jàngale alxuraan gis nga borom kilifa gi nga xam ne moom lañ nekk ci wetam Cheikh Hamza sëñ Hamzatu moom sëñ Chouaïbou ku ne xam na ne moom daa féete woo woon jàngale alxuraan ci waa kër sëñ Tuubaa yi sëñ Tuubaa wax na sax tuyaabay jàngal sa doom alxuraan wax na ne sa doom boo ko yóbboo ci daara bu ñu ne ko bismillahi rahmaani rahim xamal ne keroog yow jéggal nañ la yow waajur wi sa bàkkaar yëpp ki ko jàngal jéggal nañ ko bàkkaaram yëpp xale bi jéggal nañ ko bàkkaaram yëpp te doo dugg sawara yow baay bi doom ji du dugg sawara ki koy jàngal du dugg sawara ñoom ñëpp dañuy bind ci seen jëne ñii duñ dugg sawara ba mukk wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktubin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu noo ngi jéglu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh